salaam mbokk yi ziar naa leen seen mbokk seen xarit Salam pro staff ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def chaque semaine. vidéo bee jàll waroon naa leen deuxième étage bi tey dinaa la génn ñu découvrir troisième étage bi moo wan leen benn appartement bi ndax niveau bu nekk des appartement la te appartement bu nekk moo bokk ak moroom même dessin même décoration kon dinaa la génn ñu découvrir troisième étage bi moo wan leen benn appartement ndax ñoo bokk même dessin même décoration. su fekkee da ngay soog a découvrir chaîne bi je t'invite nga abonné wu dès maintenant ndax fii la ñuy publier lépp luy jëm ci wàllum bâtiment di ko tàmbalee ci FAUX plafond ba ci peintre ak électrique mooy finition wu chantier bi. di leen wax bonne fête déwénati leen baal leen ma ak baal naa leen yal nañu yàlla boo di baal yal nañu yàlla boo di jéggal yal nañu yàlla may ñu fekkee ko ay déwéni déwén ay ati at ñi ko fekkee woon yal nañu yàlla jéggal yal nañu yàlla xaare ak jàmm. ñi ko fekkee yal nañu yàlla may ñu tabaski ak jàmm ak salaam. di wax sama mbokk séeréer yi nag nañu moytu xar yi nañ def ndànk ci xar yi nañ moytu xar yi balaa xar yi di leen mbëkk xam nga sama mbokk séeréer yi ak ay kal lañ moo tax dama leen di kal saa su nekk ñoom ñooy xëy sàcc sama làkk bi di xëy di naan ay mbéy dee jam ay gariñaam xam nga loolu noonu yëpp dañ ko jël ci alpulaar waaw kon séeréer yi buggaa miinum tus dégg ngeen moom waaw vidéo tey bi nag waxtaan bi du gudd waaw xam naa dama leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo bi ba ci fin bi dinaa leen expliquer wax leen naka ngeen di def pour ngeen seetaan vidéo bi jàll su fekkee seetaanoo boo leen ko képp koo xamante ne nag yaa ngi may seetaan Facebook wala Instagram wala TikTok je t'invite nga abonné wu ci chaîne YouTube bi ndax fii lay ëppee li may dugal vidéo chaque semaine di nga jot vidéo bu bees aywa maa ngi leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo bi. voilà mbokk yi vidéo tey bi fii lañu koy yemale su fekkee seetaanoo ko vidéo bee jàll soo cliquer ci vidéo bi ñuy affiché côté gauche di nga mën a dem seetaan ko soo cliquer ci vidéo bi ñuy affiché côté droite di nga mën a dem seetaan yeneen vidéo yoo xam ne jot nañ ko réaliser te seetaanoo ko di leen wax bonne fête comme ni ma leen ko waxee saa su ne bul fàtte li ma lay wax sa dund yow yaa koy mën a changer sa bopp jaa ngeen jëf ba prochaine vidéo incha allah.